képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ngërëmul yàlla gën di wàcc Serigne Touba ak waa këram noo ngi jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul aam li tariqatil muridiyya jëm ci nun mboolem taalibe yi réew mi jëm ci mboolem jullit yi muy ni mu ko baaxoo defee at mu jot te kilifa yu tedd yu baax yi ko fi jiitu yëpp daa ko def bu waxtu liggéey jegee mu soññi taalibe yi soññi jullit yi ñu raxasaat seen xol defaraat seeni bang-bang tuub dellu ci yàlla tàmbali liggéey yi nga xam ni mooy liggéey nawet bi te mooy ruuj mu wax ni dafa bëgg gaaw bi nekk xëytal weer wi di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan baraxlu moom la bëgg ñu tàmbali ko ca wax na ni nag dëgg la ci mbay la ko tàmbalee muy ruuj bi waaye liggéey mën naa làmb liggéey yépp mu ñuy yeexantu ak borom métier yeeg ñëpp nañ defaat bis boobu nañ ko defoon daaw ak daaw jéeg ak at yi yëpp mu nekk seen bisub tàmbali bu liggéey te am ci yaakaar bu baax a baax a baax mu wax nag dafa bëgg ngir liggéey bi barkeel mat sëkk bëgg am nañ ko bëgge dafa bëgg ñu tàmbalee ko ci kuy koo xam ne xëy nga ci gaaw bi nga loo mën ci alxuraan ak xasaayit nga jàng ko def ko muy sa tàmbali bu liggéey rawatina nag daaree alxuraan yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi nekk ci réew mi ku ci xëy ci gaaw boobu muy ñaar fukk ak juróom-ñaar yi loo mën ci alxuraan nga jàng ko ci fa sa daara borom kër yeeg ñëpp itam ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci tool yi ñëpp itam ku ci xëy boo mënee jàng alxuraan loo ca mën ak xasaayit nga jàng ko door a xëy ca tool ba tàmbali wax bisimilah yi te fas ci tuub fas ci wéetal yàlla fas ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wax na ni yoonu murit jaamu yàlla la ak liggéey mooy tax nga mën a am loo jaamoo yàlla liggéey mooy tax nga mën a joxe addiya liggéey mooy tax lépp loo xam ne ki bëgg ko def ci lu baax nga def ko moo tax waxtu liggéey jotee rek mu bàyyi lam doon def lépp jublu ci soññ taalibe yi soññ bindeef yi soññ jullit yi ñëpp ñu bokk raxas suñuy ndab te mooy ruuj tool yi ba mu set wicc ñu toog néeg yàlla te yaakaar ni lépp luñ ci bëgg suñu borom dana ko defal boo gisee nag mu gën a waxtu mbay rek la koy tàmbali mbay day liggéey boo xam ne bii dafa barkeel te lew liggéey yëpp baax boo ci def ngir yàlla te yàlla tax ak bëgg loo jaamoo yàlla liggéey yëpp baax waaye nee na mbay dafa bokk ci liggéey yi gën a lew te gën a barkeel te sëriñ bi gënoon koo fonk ba moo tax muy wax baytamu siiw wii naan waccaal li ahli zar'i wa tijaara i'anatan aw yaxtuwu busaara loolu ak ñaan la goo xam ne gi loolu la làmb kon moo tax mu bëgg ñun ñëpp ñu futtiku dem ci tool yi liggéey yi ndax murit du wàcc murit du noppalu murit jaamu yàlla ak liggéey la xam ak lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko mu taxaw ca loola te loolu li koy mën a may nag mooy nu nangoo liggéey yi ci gën wax na ko mooy mbay moo tax waxtu wu jotee rek mu jiit ko ci liggéey yëpp waaye nag teg ci liggéey ci des yëpp nag liggéey ñu liggéey ngir yàlla yëpp ngir bëgg loo jaamu yàlla bëgg loo taxawoo sa njaboot bëgg loo joxe addiya liggéey yëpp la bëgg ñu tàmbali ko ci bis boobu di ñaan nag ci barkab Sëriñ Tuubaa mi mu fi nekkal te wóor na ko ni sëñ yaakaaram tas ci moom ndax ginnaaw mu Sëriñ Tuubaa moo wax ni rajaa uman bi ta'allaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuu lan yara kooku bu koy wax murit yëpp ko moom
waaye rawatina moom mi ko fi nekkal kon nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa moom mii suñu borom defal ñu nawet bu teel bu tooy bu barkeel te nuurloo ko di ñaanal mboolem bokki jullitam ya bokk kilifa yi diinam yi nga xam ne ñoo bokk diine ji bokk liggéey bi ñoom itam ñu bokk ñaan loolu yi mu ñaan suñu borom dimbali nu ci may nu ko te dàq fi musiba ak balaa indi fi jàmm ak salaam ci barkeb atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin ndax ñaare yi moom réew mu am rek lépp baax atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin loolu la wax ma Makka ba tax seen jàmm jee ñu nekk ca nee na fii itam yàlla fi yàlla def loolu mi ngi koy ñaan di ñaan suñu borom defal nu tawféex defal nu ak mucc defal nu gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp loo xam ne di sëriñ bi daal na ko dénk daal na ko santaane nu mën koo def nan ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye moom itam ñu wëlbati ko nu itam ñaanal ko suñu borom jàggal ko fi te wéral ko defal ko jàmm di may ko kattan tëbb ko lépp loo xam ne bu ko amee lii mu yéene jullit yi muy jàmm rek di nitu jàmm la nitu jàmm goo xam ne kii léppam jàmm la lépp lu mu wax mbaa mu dox ko mbaa mu wax ko jàmmi taalibe yaa ngi ci jàmmi jullit yaa ngi ci jàmmi adduna see ngi jàmmi réew maa ngi ci jàmmi adduna see ngi ci kon ñu ñaanal ko bu baax a baax suñu borom jàppal dimbali ko mu wax ni itam mi ngi ñaan ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa te di bokkam te ñu bokk liggéey bi ñaan yi mu ñaan yëpp mi ngi ñaan ñoom itam ñu bokk ko ak moom ñaanandoo ko ak moom sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi suñu borom defal na ko defal nu jàmm defal nu tawfeex ñu teewe ko at yu bare ci barkeb Sëriñ Tuubaa wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ngërëmul yàlla gën di wàcc Serigne Touba ak waa këram noo ngi jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul aam li tariqatil muridiyya jëm ci nun mboolem taalibe yi waaye jëm ci mboolem réew mi jëm ci mboolem jullit yi muy ni mu ko baaxoo defee at mu jot te kilifa yu tedd yu baax yi ko fi jiitu yëpp daa ko def bu waxtu liggéey jegee mu soññi taalibe yi soññi jullit yi ñu raxasaat seen xol defaraat seeni bang-bang tuub dellu ci yàlla tàmbali liggéey yi nga xam ni mooy liggéey nawet bi te mooy ruuj mu wax ni dafa bëgg gaaw bi nekk xëytal weer wi di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan baraxlu moom la bëgg ñu tàmbali ko ca wax na ni nag dëgg la ci mbay la ko tàmbalee muy ruuj bi waaye liggéey mën naa làmb liggéey yépp mu ñuy yeexantu ak borom métier yeeg ñëpp nañ defaat bis boobu nañ ko defoon daaw ak daaw jéeg ak at yi yëpp mu nekk seen bisub tàmbali bu liggéey te am ci yaakaar bu baax a baax a baax mu wax nag dafa bëgg ngir liggéey bi barkeel mat sëkk bëgg am nañ ko bëgge dafa bëgg ñu tàmbalee ko ci kuy koo xam ne xëy nga ci gaaw bi nga loo mën ci alxuraan ak xasaayit nga jàng ko def ko muy sa tàmbali bu liggéey rawatina nag daaree alxuraan yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi nekk ci réew mi ku ci xëy ci gaaw boobu muy ñaar fukk ak juróom-ñaar yi loo mën ci alxuraan nga jàng ko ci fa sa daara borom kër yeeg ñëpp itam ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci tool yi ñëpp itam ku ci xëy boo mënee jàng alxuraan loo ca mën ak xasaayit nga jàng ko door a xëy ca tool ba tàmbali wax bisimilah yi te fas ci tuub fas ci wéetal yàlla fas ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wax na ni yoonu murit jaamu yàlla la ak liggéey mooy tax nga mën a am loo jaamoo yàlla liggéey mooy tax nga mën a joxe addiya liggéey mooy tax lépp loo xam ne ki bëgg ko def ci lu baax nga def ko
moo tax waxtu liggéey jotee rek mu bàyyi lam doon def lépp jublu ci soññ taalibe yi soññ bindeef yi soññ jullit yi ñëpp ñu bokk raxas suñuy ndab te mooy ruuj tool yi ba mu set wicc ñu toog néeg yàlla te yaakaar ni lépp luñ ci bëgg suñu borom dana ko defal. boo gisee nag mu gën a waxtu mbay rek la koy tàmbali mbay day liggéey boo xam ne bii dafa barkeel te lew liggéey yëpp baax boo ci def ngir yàlla te yàlla tax ak bëgg loo jaamoo yàlla liggéey yëpp baax waaye nee na mbay dafa bokk ci liggéey yi gën a lew te gën a barkeel te sëriñ bi gënoon koo fonk ba moo tax muy wax baytamu siiw wi naan waccaal li ahli zar'i wa tijaara i'anatan aw yaxluwu busaara loolu ak ñaan la goo xam ne gi loolu la làmb kon moo tax mu bëgg ñun ñëpp ñu futtiku dem ci tool yi liggéey yi ndax murit du wàcc murit du noppalu murit jaamu yàlla ak liggéey la xam ak lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko mu taxaw ca loola te loolu li koy mën a may nag mooy nu nangoo liggéey yi ci gën wax na ko mooy mbay moo tax waxtu wu jotee rek mu jiit ko ci liggéey yëpp waaye nag teg ci liggéey ci des yëpp nag liggéey ñuy liggéey ngir yàlla yëpp ngir bëgg loo jaamu yàlla bëgg loo taxawoo sa njaboot bëgg loo joxe addiya liggéey yëpp la bëgg ñu tàmbali ko ci bis boobu di ñaan nag ci barkab Sëriñ Tuubaa mi mu fi nekkal te wóor na ko ni sëñ yaakaaram tas ci moom ndax ginnaaw mu Sëriñ Tuubaa moo wax ni rajaa uman bi ta'allaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuu lan yara kooku bu koy wax ñu murit yëpp ko moom waaye rawatina moom mi ko fi nekkal kon nee na mi ngi ñaan ci barkab Sëriñ Tuubaa moom mii suñu borom defal ñu nawet bu teel bu tooy bu barkeel te muurloo ko di ñaanal mboolem bokki jullitam bokk kilifa yi diinam yi nga xam ne ñoo bokk diine ji bokk liggéey bi ñoom itam ñu bokk ñaan loolu yi mu ñaan suñu borom dimbali nu ci may nu ko te dàq fi musiba ak balaa indi fi jàmm ak salaam ci barkeb atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin ndax ñaare yi moom réew mu am rek lépp baax atahamahum min juuhin wa amanahum min xawfin loolu la wax waa Makka ba tax seen jàmm jee ñu nekk ca nee na fii itam yàlla fi yàlla def loolu mi ngi koy ñaan di ñaan suñu borom defal nu tawféex defal nu ak mucc defal nu gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp loo xam ne di sëriñ bi daal na ko dénk daal na ko santaane nu mën koo def nan ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaye moom itam ñu wëlbati ko nu itam ñaanal ko suñu borom jàggal ko fi te wéral ko defal ko jàmm di may ko kattan tëbb ko lépp loo xam ne bu ko amee lii mu yéene jullit yi muy jàmm rek di nitu jàmm la nitu jàmm goo xam ne kii léppam jàmm la lépp lu mu wax mbaa mu dox ko mbaa mu wax ko jàmmi taalibe yaa ngi ci jàmmi jullit yaa ngi ci jàmmi adduna see ngi jàmmi réew maa ngi ci jàmmi adduna see ngi ci kon ñu ñaanal ko bu baax a baax suñu borom jàppal ci dimbali ko mu wax ni itam mi ngi ñaan ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa te di bokkam te ñu bokk liggéey bi ñaan yi mu ñaan yëpp mi ngi ñaan ñoom itam ñu bokk ko ak moom ñaanandoo ko ak moom sëriñ bi ci barkeb sëriñ bi suñu borom defal na ko defal nu jàmm defal nu tawfeex ñu teew ko at yu bare ci barkeb Sëriñ Tuubaa wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.